non Fata mais xam nga wax ci Fata sax ñàkk am jot la quoi Fata mooy Fata mais. nit ki di def rab nga gars yi rabu ñu dañuy mbalax xamul dara. mais am nañ droit am seen style nag tamit. seen problème la. waaw mais nga nangul leen ko tamit. non mais gars yi dañuy def lu bëri histoire. da ngeen ko nangul yéen par force ni ma mel ngeen di mel ni ma mel ngeen di mel ni may doxe ngeen di doxee. déglu ma déedéet ça n'a jamais été ça man du ma ku ñuy teg pression. sama xalaat. dama koy wax xam nga fii la mooy problème Sénégal. par exemple boo ma posé question loo xalaat ci rap mbalax su ma la waxee sama xalaat ñu ne daa foog ne déedéet je juste di sama xalaat man. sama bëgg-bëgg laa la wax en tant que koo xam ni am na légitimité wax ci mais su ma waxee sama xalaat ñu ne non daa bëgg imposer nit ñi xalaatam imposer wu ma ko mosuma jàpp ci nit ne ko doo def lii mais suñu ma laajee ci dara dama naan lii gisewu ma ko nii bu njëkk lii la woon te lii moo taxoon taxawaay bii la amoon ci askan bi mos ta nekk ay rambax ay góor yàlla la woon yu am ay textes yu profond daan jël ay position di ànd ak seen ay askan mos ta nekk ay lapar nii am naa droit bañ ko. rab bu nooy bi yow daal nay dëgër. non mais xam nga nooy. mais rab bi aussi dafa évoluer ah. non mais waaw mais même États-Unis bi mu jógee sax gis na ni changé nañ. rab bu dëgër fi rab bu dëgër fii nii xam nga fii. gars yi dañuy jaawale lu bokkul aussi xam nga rap bu ñu demee boo xam ne nekkatul rap boo koy déglu nii booy saan clip yi nekkatul clip bu rap ñoo xam nañu rap quoi tegin bi lépp taasu la léegi ay wuti ay nit yu ma may ay vues wala ñu ma TikTok mu doon loolu ñu soofal ko amatul gëdd bi mu amoon amatul parce que rap dafa demoon ba dépasser cadre musique philosophie la woon ak leneen ak leneen wax accompagne am na jeunes yu fi defaru parce que dañu daan déglu rap tey boo leen fekkee secteur yi ñuy liggéey ñoo fa gën a defaru ñooy diriger dañuy am éthique parce que rap philosophie la école la am na ñu bëri ñoo xam ne ci texte yi lañ jàngee moo forger seen caractère. jamono weesul loolu. nu muy weesoo loolu lu baax mënul dégg mais seen problème la seen problème la c'est du Fata kese mais maintenant on voit Ngaaka le faire. moom dafa yab Fata c'est le problème xam nga Fata man j'aime genre nit yu mel noonu du mu leen mën blairer nu nga mën di dama bëgg nga dëggu su ma yow problème moom mooy wax moom laay waxal je lui dis ce que j'ai à lui dire je commence ci moom laay yem. gis naa mu defal ma live boo xam nga ci nga gis ni am na jikko yoo xam ne du jikko góor yàlla du jikko mbedd du jikko réel boo xam ne da ngay daw làqu wuti ay fan su jàmbur boole ma ak ay diw woowi diw gis nga diw bële lan yëpp da wuti ay daw làqu pour jaxase ma ak àdduna pour ma présenter pour ani na wax man ak moom ñoo am ay paf yooyu jikko jéebaane yooyu góor waru ko am na def man ak moom li ma bëgg a wax mu wax ma ko mais soo demee xool son live c'était je vais essayer de faire passer Nitdoff ak benn dof bu sikk bëri problème xuloo nag kii xeex nag kii il voulait faire mon procès xam nga fi wax ñi ko tontu waa askan bi la waa dëkk bi ñi may gis man fi ñu ko dul gis di ma dégg fi ñu ko dul dégg xam nga fi wax moom mën a rey làmmiñ ça a toujours été son fort maa gën a muus maa gën a am ouverture d'esprit damay reetaan kii këruma mais dans les faits kañ nga mës a gis concert am fu ne woote na mu flop pare na Grand Théâtre woo Macky Sall pare na Marème Faye Sall woo waa Ndar mu flobati xam nga fi ma lay waxee bu génnee album booy yem ci commandé na grand jot na nag nga bàyyi man àggaguma foofu kon bu taxawee di ma wax ak lu ko raw. mais préparé Torino Paris ak faneen sama tournée laa jógee. mais nag xaw nga wàcc tuuti ci côté rap xaw nga wàcc dégg naa Ousmane Sonko jàppale na la sax Ousmane Sonko jàppale na ko sax dégg naa Ousmane Sonko jàppale na ko yóbbu ko Ziguinchor foofu benn yow da ngay tooñ benn concert bu may ko xaalis non am na ñuy wax loolu loolu di ci tontu xam nga nit ñi non boo yow tontu parce que c'est faux parce que ñu bëri nañ def la bëggoon jàppale parce que yaa ngi ci ginnaawam affaire yooyu mu yóbbu la